أخبار العالم فيديو يدو يرم مستشفى محمداني وليك وسط غزة تدق باند غزة إسرائيل drone fu bomb sànq bi 9 heures di jot foofe vidéo yi moom ngeen di gis noonu ñu leen koy dégtal ngeen seetaan ko mu nekk lu daw yaram xabaaru xam du dañ rek di leen toppal information yi incha allah ci kanam tuuti rek ñu dégtal leen yeneen vidéo yéen a ngi gis Amir Qatar buuru Qatar moo nekk noonu mu ngi waxtaan rek ci jafe-jafe yi nga xam ne mooy am fële ci Palestine ak raisul wazara premier ministre bu Britannie ñi wax ci li nga xam ne moom la waa Palestine di dund jamono yi ñuy toll ni yéen a ngi gis ci vidéo boobu ci suuf ashurtatu almaniya mooy police yu Allemagne ña ngay jéem a dakkal li nga xamante ni mooy manifester ba mbooloo ma doon def ngir rek dooleel Palestine manifester bu tàng am foofu ci Allemagne police yaa ngi noonu di jéem a arrêté li nga xamante ni mooy manifester boobu mu nekk manifester boo xam ne bu tàng jër la ndaxte dañuy naqaru li nga xam ne moom mooy am fële ca Palestine ñàkk a sàmmonte ak yelleefu doomu aadama mooy droit de la femme moom la ñuy mettitlu axbaaru xaram di continuer di leen dégtal xibaar yi incha allah ci kanam tuuti rek dina leen dégtal yeneen xibaar ci information yi jàppale na lu tollook 14 villes foofu ci biir Israël waa Hamas yi ñu ngi fay lancé ay missile dëkk bu ci demee ni ki Asdod Kiryat Malachi Taymorim Bi'ru Tobia Amonim Azrikim Yat Sahab Nahil Auzu Tel Abid Ramat Gan Bani Barak Holon Rishon Lezion Bat Yam muy fukki ville ak ñeent 14 villes yoo xamante ni daal jamono ji waa Hamas yi ñu ngi koy lancé seeni missile axbaaru alam di leen ko toppal en direct min honaak